asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu moom alxames mooy ku ca daloo alxames bi nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àddina maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabi al-qabr allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabi al-qabr xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama dafa yor aw xuru wurus kon du ko tee bëgg mu doon ñaari xur dara feesul gémmiñam moom doomu aadama lu dul suuf sunu boroom képp ku tuub dellu ci moom dana la jéggal xadis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law anna libna aadama waadiyan min dahabin ahaba an yakuna lahu waadiyan walan yamla faahu ila turaab wa yatuubu allahu ala man taab rawaahu Buxaari waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h39 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin